Asalaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax voilà ñëwaat nañ pour une deuxième vidéo ci série bi nga xamante ni moom lañ leen di expliquer nan la ñuy gagner xaalis ci crypto-monnaie sans pour autant ñu def li nga xam ne mooy le trading wala sans pour autant ñu def lépp loo xamante ni day laaj xam-xam pour nga mën a gagner xaalis ci crypto-monnaie. Voilà, donc tey on va parler de quelque chose boo xam ne c'est très important. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto-monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmu ci loolu. alors ñun ñëpp xam nañ ne système banque yi mooy li ñu doon yàgg a wax crypto-monnaie dafa nekk loo xamante ni dafa ñëw pour génnee ñu ci li nga xamante ni moom la banque yi di doxee mu génnee ñu si li ñu naan système centralisé bi nga xam ne moom la banque yi di liggéeyee. mën naa ne crypto-monnaie ak banque yi ñoo bokk même principe mais li nga xamante ni moo leen uutale mooy bii dafa centralisé maanaam dafa am genn koo xam ne ñoo koy contrôler muy gouvernement yeeg banque yeeg yooyu. te crypto-monnaie amul kenn koo xam ne moo koy contrôler alors crypto-monnaie ak banque yi ñoo bokk ni ñuy doxee ci benn côté mooy ni ma doon expliqué sànq donc kii dafa centralisé kii nekk dafa décentralisé. alors ñëpp xam nañ ne nag banque yi ni nga xamante ni moom la ñuy doxee li ci ëpp doole mooy li nga xamante ni mooy abale xaalis ak dénkaane xaalis donc bu ñu waxee abale xaalis ak dénkaane xaalis moom mooy doxal banque yi. il faut que aussi les crypto-monnaies bu ñu waxee ne ñoom it dañuy dox ci li nga xamante ni mooy système bancaire mais de façon décentralisée maanaam kenn du ko contrôler ñoom it dañuy andi système boo xam ne dafa nduroog boobu noonu. donc il faut aussi crypto-monnaie ñëw ci li nga xamante ni mooy système lebale xaalis ak aussi denc xaalis mooy li ñuy wax système emprunt ak prêter maanaam lebale sa xaalis donc crypto-monnaie da koy andi. ci loo xamante ni day nekk système bu décentralisé kenn du ko contrôler te kenn du yor xaalisu kenn ñun ñëpp xam nañ ne banque bi ku fa def sa xaalis ku fa déposer sa xaalis pour defal leen pour def li ñu naan système épargne maanaam dénkaane fa sa xaalis da ngay am ay intérêt mais intérêt yi c'est tellement faible ba nga xamante ni mën naa ne ñoom ñooy ëpp lu ñu say gagné sax que yow mi nga xamante ni yaa fa denc sa xaalis. bu problème amee da ngay ñàkk comme li amoon ci li ñu doon wax la crise des subprimes bi nga xam ne amoon na 2008 ba banques yi bari daanoo dañoo yóbbaale xaalisu nit ñi. foofu sax ci li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies juddoo. voilà donc moom it aussi day andi li nga xamante ni mooy principe de base li nga xamante ni mooy banque yi muy système prêt ak emprunt mais système prêt ak emprunt boo xamante ni mën nga see gagné xaalis bu baax a baax mën naa ne 5 à 6 fois de plus que li ngay gagné si banque yi mën na ko tax ëpp. mooy li nga xamante ni moom la ñuy andil bëgg ñu waxtaan ci mooy li nga xamante ni mooy nan la ñuy gagné xaalis boo dénkaanee sa xaalis ci li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies. nga dénkaane ko sa xaalis wala boog nga lebale sa xaalis aussi nan nga ciy gañee xaalis doo nekk loo xamante ni nii dañu ne ko leeral ba ku ci nekk mën a xam carrément nan ngay lebale sa xaalis ci li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies ba mën cee am li nga xamante ni mooy xaalis. alors tey on va parler de quelque chose boo xam ne c'est très important ñu koy wax le lending. alors lan mooy le lending donc le lending boo leen ko déggee dafa nekk loo xamante ni benn système la système de prêt maanaam abale sa xaalis donc abale say crypto-monnaie donc système la boo xam ne dafay réunir ki nga xamante ni day bëgg a leb xaalis leb ay crypto-monnaie ak ki nga xamante ni day lebale ay crypto-monnaie par exemple boo bëggoon def tey li ñu naan le holding wax naa ci chaîne bi lan mooy le holding tey jii boo bëggoon def li nga xam ne mooy le holding da ngay jël crypto-monnaie nga dugg si benn plateforme bàyyi ko fa heure bu crypto-monnaie bi yéegee nga mën see gagné xaalis. alors fii xaalis bi nga xamante ni crypto-monnaie yi nga xamante ni soxla woo ko mën nga ko dugal fi nga xamante ni mooy le lending par exemple quelqu'un boo xamante ni dafa dem ci benn banque bu mel ne Ecobank wala yooyu mu jël xaalisam daal ki épargne daan ne man xaalis bi dama ko soxla dans 2 mois 3 mois 4 mois. c'est le même principe koo xamante ni dafa am ay crypto-monnaie mais soxlaagu ko pour l'instant mën na koo def li nga xamante ni mooy le lending maanaam abale crypto-monnaie di ci am ay intérêt par exemple. boo ko déposé woon ci benn plateforme bu mel ne Binance donc mën nga cee gañ a xaalis boo ko déposé woon aussi ci beneen plateforme boo xam ne c'est décentralisé Uniswap ak yooyu ci li ñuy wax les pools de liquidité donc mën nga cee amaat ay intérêt yi nag ça dépend d'une plateforme à l'autre par exemple intérêt yi ngay am biir Binance mën naa uute ak intérêt yi ngay am feneen donc c'est vraiment très important ñu xamee ko noonu parce que comme nee nañ crypto-monnaie amul kenn koo xam ne moo koy contrôler donc bu ñu tegul benn système boo xamante ni ki lépp xaalis mën naa fay xaalis bi rek day xaw a doy waar parce que kooku mën naa leb xaalis ba daw ak moom parce que amul kenn koo xamante ni yaa koy topp
donc dañuy andi beneen système bu ñuy wax le borrowing daal koy takkale ak li nga xamante ni mooy le lending. li nga xamante ni moom mooy protéger ki lebale xaalisam mooy système boobu ñu andi mooy système di borrowing. donc naa ko expliquer ci vidéo bii ñëw pour ngeen comprendre ko. donc c'est vraiment très important mais jàpp leen ni ki nga xamante ni mooy def le lending kooku moom day dugal xaalisam rek di ci am ay intérêt donc c'est très important côté boobu. lending daal jàpp leen moom mooy abale xaalis pour mën cee am ay intérêt abale xaalis pour mën see am ay intérêt mais bokkul ak banques yi ni ñu koy defee parce que banques yi seen intérêt c'est très petit bu nekkee da nga am xaalis bu ndaw par exemple 100 000 wala 200 000 nga déposé ci banque mën naa ne li ñu lay fay doo ci am dara mais quelqu'un boo xamante ni dafa yor ay millions wala ay milliards moom bu ko déposé ci banque yi mën na see am intérêt. donc c'est très important par rapport ak côté boobu noonu mais aussi ñu sóoraale ni banque yi dafa nekk système centralisé dafa am ñu koy contrôler tey jii bu banque bi demoon ba daanu. exactement da yóbbaale sa xaalis comme nañ ko defee woon ci li nga xamante ni mooy la crise des subprimes. voilà donc lañ leen di wan da ngay defee intérêt yi nga xamante ni plateforme bu mel ne Binance dañu koy proposer. voilà donc bu ñu jógee biir Binance bu ñu demee fi nga xamante ni mooy les produits Earn donc dañuy gis ne ñoom proposer nañu crypto-monnaie yi yëpp presque crypto-monnaie yu bari lañu proposer. voilà donc mu ngi nii donc yaay xool bi nga xamante ni. si nga bëgg a investir ci donc voilà am nañ BNB moom intérêt mu ngi jógee de 0,37 à 3,5% mu nekk li nga xamante ni durée bi c'est fixe wala boog c'est flexible maanaam bu la neexee bloqué ko bu la neexee doo ko bloqué. voilà am na FDUSD am na USDT am na ay Bitcoin am na Ethereum am na voilà y a beaucoup de crypto-monnaies yi nga xamante ni ñu ngi ci plateforme bi nga xamante ni mooy Binance ñu leen ci proposer ay intérêt. am na ay intérêt fixe am na ay intérêt flexible mais donc man dama leen di proposer carrément bu nekkee ay débutant ngeen def li nga xamante ni mooy ngeen investir ci mooy les stable coins parce que comme nga xam nañ ne carrément crypto-monnaie dafa bëri li muy yéeg ak li muy wàcc donc pour ne pas faire l'erreur de dugg ci li nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy fluctuation marché bi dama leen di proposer ngeen def li nga xamante ni mooy ngeen jël ay crypto-monnaie stable. les stable coins comme ay USDT comme le DAI comme yeneen yëpp yi nga xamante ni c'est des crypto-monnaies stable maanaam yooyu seen prix du yéeg du wàcc fi mu yem la yem. voilà donc dama leen inciter ngeen dugal ci loolu noonu mën nga am intérêt allant jusqu'à 6,21% mu nekk intérêt flexible mais nag ñu xam ne c'est les intérêts c'est sur l'année. voilà donc 6,21% mën nga ko cee am ci li nga xamante ni mooy USDT par exemple boo amoon benn 1000 francs mën nga cee am 6% de plus que 1000 francs yi donc mu nekk loo xam ne c'est aussi très important. voilà donc c'est ça crypto-monnaie plateforme bu mel ne Binance moom da leen proposer tous ces crypto-monnaies là bëri na trop donc mën ngeen a xool li nga xamante ni mooy li nga xamante ni vraiment moom ngeen ci bëgg a investir ngeen investir ci mais nag faites très attention par rapport ak fluctuation marché bi donc crypto-monnaie li muy yéeg ak li muy wàcc dafa bëri comme ni ñu ko xamee donc nañ def très attention ci côté boobu noonu. voilà donc c'est tout donc nañ jàpp ne li nga xamante ni mooy le lending mooy un système boo xamante ni day mettre en relation ñi ab xaalis ak ñi abale xaalis ki nga xamante ni nag mooy abale forcément moom mooy am intérêt ci li nga xamante ni moom lay abale mais ki nga xamante ni moom it day àbb moom it dina am loo xamante ni da koy jariñ donc voilà donc ñu jàppee ko noonu. donc nañ ñëw si beneen vidéo expliquer leen beneen bi nga xamante ni moom aussi c'est beneen protocole la boo xamante ni day accompagner le lending ñu koy wax le borrowing boo xamante ni ça concerne ñi nga xamante ni ñoom ñooy leb donc ñoom loolu moo leen concerné côté boobu nañ fi ñëw expliquer leen ko aussi ba mu leer. donc nañ dugaat aussi comme actuellement on était un peu pris gis naa commentaire ñu bari naan vidéo yi day yàgg quoi donc voilà juste pour vous dire que ni dañoo xawoon a nekk ci ab liggéey ci chaîne bi donc di ngeen gis ay changement du yàgg dara ci biir chaîne bi. donc ñoo xamante ni vraiment pour lépp ci bëgg ngeen comprendre ngeen xam carrément système bi nga xamante ni mooy système crypto-monnaie njëriñ li nga xamante ni am na ko donc moo tax fan yii ñu xawoon laaxu di liggéey ci loolu noonu. donc gis naa aussi ñi nga xamante aussi dañuy laaj livre bi nga xamante ni dañ ko bindoon sur les crypto-monnaies livre bi aussi mu ngi fi mais dafa am ay juste aménage dañ koy xaw a tuuti defaraat pour mën koo génnewaat mën koo mettre à jour parce que ñëpp xam nañ ne crypto-monnaie dafa nekk système boo xamante ni li nga xamante ni moom moo nekk actualité tey suba loolu mën naa bañ a nekk actualité donc moo tax à chaque fois da ngay mise à jour li nga xamante ni mooy li nga defoon sax du da nga koy mise à jour. ñu ñëwaat aussi si lépp li nga xamante ni dafa jëm ci tous les plateformes yi nga xamante ni ñoo fi existé ak nañ ciy gagné xaalis
nañ dugg ci li nga xamante ni mooy la DeFi les applications décentralisées nañ dugg ci loolu lépp ba ngeen comprendre ko foofu tamit aussi mën nga faa gagné xaalis bu bare nañu ne wan tamit lépp li nga xamante ni mooy les protocoles décentralisés yu mel ne ay Uniswap PancakeSwap ak yu ni mel dañu ko expliquer aussi ba ngeen comprendre ko y a aussi beaucoup de choses dafa nekk loo xam ne dafa vaste c'est un monde tellement vaste boo xamante ni nii war nañ ci mën a waxtaan ba ku nekk comprendre ko. Voilà, donc n'oubliez pas aussi d'être abonné, activer les notifications et partager les vidéos. Il y a des commencé à les applications décentralisées. Donc, nous commencé à mettre MetaMask, Trust Wallet, jëm ci yoy non ba waccé côté bobu lepp doko dugg ci ay yenen détails. Voilà, donc n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche. Le blockchain bu nekké abonné ko len n'oubliez pas ngeen abonné, activer les notifications ndax lolu mo ñu may courage ñu gëna mëna tourner ay vidéo, mëna partager yi nga xamanteni ni moy expérience yi nga xamanteni ni jot nañ ko xam tuuti ci walum crypto monnaie.